ilaaha illallaah déglooti leen man maa way waa ji jara bàkkoo ki ku ko way daa am lay ca bis ba ñuy jàqoo déglooti leen man maa way moom rek laay way waa ji jara bàkkoo Moustapha rek jara way ko way daa am lay te ma way laa ca bis ba ñuy jàqoo waaw waaw déglooti leen man maa way waa ji jara bàkkoo ki ku ko way daa am lay ca bis ba ñuy jàqoo déglooti leen man maa way way wu rëy laa waa ji jara bàkkoo maa ko way yaa Rasulullaahi ko way daa am lay yoo ca bis ba ñuy jàqoo yaa Moustapha way laa man te moom laa doon su ma amoon lu ko moy tey xam nga ni def naa ko déglooti leen man maa way moo ma jaral way tey waa ji jara jaral ma way suba moom Moustapha way daa am lay tey ba wayal laa ni ma la bëggee laamin ëpp na sama laamin xalima sax munu koolim sa dara jaani tolloo mami seex na seex Saal Abi mi seexi na seex ma me faadal mami talib xayaat bu jëlee mu ko taare kon maa ngi santaat yàlla dore ci baay Allah te jéema aw la shakka ci yoon wi nga fi xàlla yaqulu Saadul Abi nazulul faadalane qawla jana bil unasul wala fanado manu amel jóg kon maa ngi santaat yàlla dore ci baay Allah te jéema aw la shakka ci yoon wi nga fi xàlla yaa ma jaral lii moom rek na jara bàkkoo daa am lay ni ma la bëggee laamin ëpp na sama laamin xalima sax munu góolim sa dara jaani tolloo Moustapha yow it ma jaral joobe yow lay way gisal ma seex dey laale woo wate ki tiijaane say may la di baale wate kuna saat boore sama seex Saadul Abi way na ko Sëriñ Tuuba way na Yonent bi Alaaji Maalik Moustapha la way man lu baax ñëpp ko way moom Yonent lu waay gàtt dégg salaatu xayru mina nawmi jóg leen julli moo gën ni nelaw nelaw ba julli jotee xanaa nga mën a yeewaa waa ji jara bàkkoo daa am lay waay gàtt dégg salaatu xayrul mina nawmi mooy jóg leen julli